dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube bii di Diwaanu Mouridina abonneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. waaw salaamaaleykum taalibe yi waaw dëgg yàlla am nañ mbégte lool am kontaan ci bis bi nga xam ne doon nañ ko fi def ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké tey fii ci pencum Notto Gouye Diama fii ci jumaa ju mag ji wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi yëpp teew jàng xasida di turu yàlla génn ay berne itam wax dëgg yàlla kilifa yi ci dëkk bi ñëpp liñ leen ko yëgalee kenn ku ci ne da nga daan togg ay xewal ci sa kër da nga koo def mel ni su màggal ko baax nga togg ay berne yaatu yëpp andi ko fii yàlla seede na ko berne yoo xam ne bu Sëriñ Mountakha ñëwoon mën nañ ko cee teral Macky Sall sax bu ñëwoon berne yi fii magi taalibe yi mën nañ ko cee jox teral ko ci ak bu am daraja yi saa yi soo gis ci àdduna bu fi ñëw rek mën nañ koo jox ci berne yi ko changé wax dëgg yàlla magi taalibe yi ñoom ñëpp ak waa dëkk bi ñëpp rek andi seen i xewal ku ne wane ni su ma ñëwoon toog jàng itam dinaa andi li ma man andi sama alal def ko ci ñu jàng xasida jàng si kàddu turu yàlla waxtaane ci Serigne Touba Serigne Moussa Mbacké doon Serigne Mountakha Mbacké moo def ñaan léegi wax dëgg yàlla dégg ngeen ci ñëpp daayira yi nekk fi yëpp dañuy daje da xam naa ni kenn bokku ci sa moom Serigne waaye ñëpp rek dañoo dellu Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall defe ko seen ko waxee woon jàng xasida nuyoo ko Serigne Touba tudd yàlla nuyoo ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina wax dëgg yàlla lépp muuri ka ne daal dégg nañ lool ci ñi teew ak ñi teewu Imam Assane si yabal ay njabootam wax dëgg yàlla ma ngi jàng alxuraan yi sax ñëw nañ fi ñoom it jàng fi alxuraan bi bëree te loolu ñu ngi ñëwee ci seen yéene ak seen bëgg lu baax ak seen xam ni diggalu sëñ bi kenn du dem ñu des kon jàng nañ fi alxuraan jàng fi xasida tudd fi yàlla joxe fi ay berne waxtaan fi Sëñ Tuubaa kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu wa axiru daawaana an alhamdulilahi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala kon mbokki taalibe yi jëwriñ jooju ñu àndaloon mooy Serigne Mamor Kébé daanaka mu doon ñu tënkal li fi xew fii ci Touba Notto Gouye Diama bi ñu xëyee ak léegi comme ni ñu ko waxee rek doon jëfe ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké أو أنه عندهم فيما يرى بشر بحر أواليه هبار وأنهار للبدر نور عظيم يستنار به لكن إذا لم يكن لزمزه سار للقصب طول لدى أين له نزلت yaa booy noo gisee bisub tay bi ak ndigal li sëñ bi joxe woon. waaw sant yàlla sant yoon bi rek sant sëñ Tuubaa yàlla baax na suñu xol soxla suñu xel dal na yàlla yàlla sang baax yàlla yàgg suñu xol amiin di jàppale ci yàlla sëñ Tuubaa yàlla baax ah sang baax bi nga xam ne mooy moom ci dëkk bii nga xam fu mu taxaw mu taxaw fa fu mu nekk mu fekkal fa mag yàlla yàggal ñu rek mag lool ci am na ko ñëpp waaw ne sama jana suñu xol seet mooy sang baax jërëjëf yaay booy jërëjëf kon ba léegi yéen a ngi ànd ak seen canal YouTube Diwaanu Mouridina fii ci Notto Gouye Diama journée xasida ñu doon ko dundal ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké ànd nañu ak yéen ci programme bi teewlu nañu waxtaanu Serigne Moussa Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké kon nag mbokki taalibe yi ngeen di gis nii ñuy wàcc ngir delluwaat ginnaaw bu ñu defee ndigal li ba pare di ñaan sunu borom mu nangul ñu lépp te defal ñu fajuk aajo barke Cheikhul Khadim yéen a ngi seen canal YouTube Diwaanu Mouridina bu leen fàttee abonné activé cloche de notification bi bu ko defee lépp lu fiy bàyyi ko dara bañ leen cee raw Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. abonneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.